sëñ Modou Mamoun Mbacke. ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi nga nuyoo ak sa rajo UCAB FM 103.5. waaw kay yàlla na yàlla fay na ñun ñëpp. ñu bëggoon ko barkeelu si ndiidi rek bala ñu nuyu wala benn xasida boo ñu barkeelu. ci leneen bëgg ma barkeelu ko ci. boo tànn rek boo ñëw rek baax na. aywa. نفعني من لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب خلدي قال الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلدي بآلي وصحبي والأمة صلاة سلا شاشيم شمدي لم يخلق مثل بك لم يبدو مثل مصطفى محمدي شرا وجارا في برا يا سمدي مدلنا الإسلام والكبر ما وبنشيتي لكل سما يقول بشاير والباطن لمن أتاه لله في كل زمن خدمته عن الوجود سبت والاستقامة وصفا وابد لبان كون المصطفى رئيسا لبان كون المصطفى رئيسا لكل من خطد له روشا قل خدماه فوق كل رقبة من صار الخر كل من خبل خدمته فوق كل رقبة يصار كل من خبر محمد مثاله لم يأتي فيما مضى وابدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد مثل الله ومثله لم يرد له شهادة له البراءة يوم أرسته ولد السباء هو النبي ورسول والقليل وهو الحبيب والإمام ودليل ورابد من خير جمال وسانو خلوشا خير كمال كون النبي المنتقى محمد خير الورى مختار عند السمد barke borom Touba. la ilaha illallah sëñ bi. ñëpp la war a delloo njukkal. alhamdulilah. dañ lay bàyyi ak sëñ Touba. te di la ñaanal di la sant bu baax. yàlla na yàlla boole. di wax ne royukaay nga ndax. ci desiti mag ñi nga bokk ñi nga xamante ni ne tey jii fu xasida yàgg rek seen loxo génnu ci. kon nag dañ lay bàyyi ak sëñ Touba mi nga xam ne. waaw mooy suñ kilifa ñun ñëpp. amiin te sàkku ci ñëpp ñu doon laa ñaanal ci bëgg nga bëgg sëñ Touba waaye bëgg nga bëgg xasida yi ak bëgg nga bëgg taalibe yéeg leen. waaw li ngeen di bëgg lépp yàlla boole yool bi. waaw. ñu ngi sant bu baax a baax a baax. ndax sëñ Touba rek moo fi nekk. ci yàlla. xasida yi boo ci nekkee te sellal sa bopp sellal li ngay def. na leer na sa lépp rek dana baax tey ak ëllëg. allahumma amiin ci. man fii ne lu mooy jàng ba ak julli yeeg ñaan yëpp damay ñaan suñu borom boole ma ko bokki julli yeeg bokki taalibe yi ndax li dañ may teral di ma sopp ma di ma ñaanal di ma yëg loolu lépp Sëñ Tuubaa rek ko man waaw te moo tax boo déggee Baye Moussa Ka naan sëriñ bi cam soo ca xiyaas mu yées ko ci te moom place boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi yow xeetoowul ak malaaka te doo rawaan doo jinne doo Moussa Ka waaw Baye Moussa Ka loolu laa ilaha illallah. ci Sëñ Tuubaa kon yow bi nga tàmbalee jàng dafa mel ne léegi mat ab diir de ci njàng mi. waaw 64 laa tàmbalee jàngal. yaa ngi fàttaliku fi nga njëkk a jàngee booba damay gone gu góor gu dëgër nii rek. waaye nag booba bi may jàngit dama am liggéey. di def commerce. di liggéey yi di jàng. waaye nag nekkuma woon rek koo xam ne am njàng rek laa def am sama métier déedéet booba dama bëgg njàng mi ak say bi. ak taalif wolofal yi. di ko jàng suñu amee ay daayira ak yooyu rek. jamono yooyu ay café Touba daawuñu ko si dañu naan tour de thé booba ataaya la ñuy defar. ko xewal def ataaya.
waaw bu ñu amee guddi àjjuma rek noonu ñu fekkoon ba kenn ku ne yëkkati juróomi dërëm jox ko ki aye mu jëli ci mbiskit war ga ñu fa di jàng rek ku ne di jàng noo mën a daaje nga daj ko waaw man nag yàlla dafa dogal sama baat bi ma jógee rek ni ma mën a jàng rek laa jànge léegi xanaa sa baat tey ñàkkul kenn koo xam ne moo la ñaanal ba tey yàlla def kàddu gi set ba mu noppi ku ko dégg mu dugg la. déedéet. kàddu gi nii rek la mel. déw ma ci kenn naan ko wutal ma saafara wala wutal ma bayre wala am lu may def ci sama baat wala lu ma ciy diw déedéet. waaw. xasaayit ak wolofal lu ma ciy jàng rek baa koy daaj. loolu de lu wér la. waaw lu mbind mu ma ci gis rek. boo ko xoolee ba mën a wax bay di rek mën naa koo daaj. ci yàlla kon Baye Mamoune Diong moom yëngu ci njàng xasida waaye day jàng xasida di jàng olofal yi. waaw ak wolofal yi lépp daay jàng ak xasida yi. ci yàlla. moo tax barsan bi boo ko ñuy dégg ak gisaaw sakuur géeri. waaw gisaaw sakuur ak Maas Ibnu Jabal bon bëggoon naa nga mosal ma ci tuuti rek. ak Maas boobu rek. waaw. waaw dañoo nekk ci màggal gi naa la defal ñu bis ci Sëñ Tuubaa gi rek. acco nit ñëwal boobu waaw. waaw dañoo nekk ci màggal gi moo tax. ñëwal. ma saxaar gi xëy teddi ilaa Ndakaaru sëriñ ba mel ni jant ñëpp waaru Maam Musaa Ka nee na saxaar gi xëy teddi ilaa Ndakaaru sëriñ ba mel ni jant ñëpp waaru nit fan ak ñeent Maam Bamba ne jalañ waa xam Musaa Siri ne gàññe ki marañ ci nit fan di gaawu weeru sax baan lana jalañ di buusu mel ni saamaan labaya naa ko Bamba yaa di ndaanaan Tijaan ya naa labbayka Seexu Soodaan mu romb leen borom naram Ndakaaru yóbbal ko kër ma paate mbay ngir waaru ma paate mbay yóbbu ko kër gorom ba muy mu sees jaañ bàyyi mboor forom ba loolaa taxoon mboor jaañ tabax na jàkka am la sin denoor di waajal Makka maam Cheikh Ibrahima Fall daal dina jaas fa Bamba daal di ko boot yóbbu këram muy mbër ma muy jëree ba tekku bay taxaaj di xàq taay mëri la jooy di xaaj bés ba Serigne Touba fanaa ne labbi naas bég nañu mbég moo xam ne jooyloo na France maam Cheikh Ibrahima Fall jëbal ko mboolem kër ga ak lal ya ak baraag ya naa ko mbër nga keroog ba Cheikh Bamba xee di dem Ndar la ko sarax Cheikh Coro moo ko def kër loolu ci ñibbisi ji la. la ilaha illallah. ñibbisi. kon naa la bàyyi nga dallu te jàpp ko foofu ci 103.5 bàyyi askan wi ñu déglu ba xam ñoom it bu ñu ñëwee. lu ñu wax ñu ngi lay sant bu baax Diong jërëjëf. waaw jërëjëf. jërëjëf Baye Maodo Mamoune Diong ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal mu yàgg fi loolu moom itam dégg ngeen ko ci njàng mu am solo moom nga xam doon na ko jàng.